ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wul. comme ni ma koy waxee rek ni jàngalewu ma damay partager alors tey lañuy partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. nan lañuy waxee ci anglais nañ ko def ci anglais c'est let's do it, let's do it, let's do it. en français faisons-le. nan lañuy waxee ci anglais di jégalu ci li ma la xaarloo ci anglais c'est sorry to keep you waiting, sorry to keep you waiting, sorry to keep you waiting, sorry to keep you waiting. en français désolé de t'avoir fait attendre. nan lañu waxee ci anglais lu xew ci anglais bu la neexee nga ne what's happening, what's happening, what's happening. bii forme contractée bi la bu la neexee nga ne what is happening, what is happening. What ak what is c'est la même chose. What mooy forme contractée de what is. wala nga ne what's going on, what's going on, what's going on. wala nga ne what is going on. en français qu'est-ce qui se passe. nan lañu waxee ci anglais ba ci kanam ci anglais c'est see you later, see you later, see you later. en français à plus tard. nan lañuy waxee ci anglais ba suba ci anglais c'est see you tomorrow, see you tomorrow, see you tomorrow, see you tomorrow. en français à demain. nan lañuy waxee ci anglais duggal nit bu la seetsee ba fëgg sa bunt boo ko bëggee wax duggal en anglais c'est come in, come in, come in, come in, come in. en français entrez. nan lañuy waxee ci anglais toogal ci anglais nit bu la seetsee danka naan sit down, sit down, sit down. en français asseyez-vous. nan lañu waxee ci anglais nañu dem nañu dem ci anglais c'est let's go, let's go, let's go. en français on y va. nan lañu waxee ci anglais gaawal ci anglais c'est hurry up, hurry up, hurry up. wala nga ne get a move on, get a move on, get a move on, get a move on. en français dépêchez-vous. nan lañuy waxee ci anglais jëlal sa temps ci anglais c'est take your time, take your time, take your time. en français prenez votre temps. di leen wax ne rek fii lañuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français. di leen wax ne rek vidéo yi c'est chaque lundi, mercredi et vendredi. bu leen fàtte abonné wu leen ci chaîne bi pour mën a jot vidéo yi chaque lundi, mercredi et vendredi. te leen wax ci beneen vidéo jàng anglais ci olof ak français. merci.